ku xenu ñetti sant yu wutee da nga diis jëlal sa sant waay bi nga juddoo rek du soppeeku kon kenn du askane doom ci yaay kenn du askane doom ci jëkkër mais alquran dafa ne nañ askane doom yi ci seen bàyyi ud'uuhum li abaayihim kon Cheikh na Ahmed Tijani al Khalifa ma jël nuyoowam teg ko ci loxol rakkam yépp jiital ci Cheikh Mouhamadul Bachir miy caatu kër gi ndax kuy yónni bi yóbbante da nga koy teg ci loxol ka gën a ndawe mu séddale ko ci ña gën a mage teg ko ci loxol taawu yi jotaay bu mu fekkee lépp rafet Mawlaay Xaaji Ahmed Babacar mu joxal ñu ko suñ xalifa boppi Pape Khalifa Niass joxal ñu ko Mouhamad Ibrahim joxal ñu ko Serigne As Khalifa joxal ñu ko mbooleem usratu maam Khalifa bi ak usratu Abdallawiya bi ak mbooleem usar yi nekk ci dëkk bi ci réew mi di ay xulafa ñetteelee sama nuyoo ci fédération bi ma yàlla booleeg fii ci xadara bi ñii ay ndaw yooyu daw rek te foo leen fekk seen daw gi passé wut ñaari xel ñi ngay daw ba jéem a dabi li ñuy dàqe di daw ba jéem a rëcc li leen di dàqe la ñuy dàqe ci njub ci mbaax ci ragal yàlla ci nangoo liggéey ci nangu koo jaamu la leen di dàq ci bakkan ci seytaane ci bànneexam bu ma ci tuddee Aliou Ñaan tudd ci Alaaji Dramé tudd ci Moodu Njaay tudd ci Xaadim mi bokk ci kër gi moo tant bi ànd ceeg Moodu Ndaw tudd ci Alaaji Faal mi taal làmp yi tabaarakallaahu xaaji maanaam Alaaji Faat Njaay Moodu Siise tudd naa ñépp ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo jël seen dudd gi yépp jox ko lislaam jaaree ko ci buntab xutbu bi yàlla bu màgg ba maam Khalifa Niass kon nag yéen ndaw yooyu lu ngeen fi gis mu baax ci bis bi ñoo ko taxawal ñoo ko taxawu man ak yéen a ci yem képp mooy solu ñëw toog nag ya ñu ren di gisuma ko li ñu luyo tànte bi ñoo yóbbu xaalis bi ñoo dem luyo ji sees yi teg ko ci loxol Omar Touré lépp loo fi gis daal ñoo ko taxawal ñoo ko taxawee maag yéen a ci yem képp ànd ceeg fédération yi nationales yi ak internationales yi mbooleem réew yi nga xam ne Xasan Diouf tudd na leen seen alal dugal nañ ko ci bis bi ba tax mu mel nii xam ngeen ne baas bi ay millions a koy luye waaye ñépp ci jàpp ñeenteelee ci sama dëkkandoor yu amul morom yii di dëkkandoor yoo xam ne bi ñu yëgee ne gan ñi war a wàcc ci quartier bi xajuñ ci quartier xajuñ ci kër xajuñ ci saal dañoo ubbi seen xol yi def ko muy néeg yaag quartier ba ñu dugal ci gan yépp ñoo leen dalal ñoo leen daloo koñ bi rek dagale nañ jënd ñeenti nag jox ñu ko ci gàmmu gi ñii ubbi seen kër yi toggal gan ñi ni tey ñëw ba fekk ma toog rek mu ne ma ña daan dal sama kër nag dara waru la ci nañ ñëw rek moo tax ma ne ki ñu jaay suñ kër gii ma dëkk ak sama dëkkandoor yi nax naa ko su muusoon dafa may jaay piréeb kër gi ba pare jaayaale ma piréeb dëkkandoor yi moom la saxaabi yu ba defoon ba muy jaay këram ga waaja ñëw ne ko kër gi ñaata mu ne ko kër gi 15 millions dëkkandoor yi 20 millions mu ne ko seer na wàññil ma mu ne bu la jaralut nga bàyyi ko dama lay jaayale sama dëkkandoor yi waaye fii kat ku fiy jëndati kër bu ñu xeboo nag dañu waxante waale dëkkandoor yi de yu baax a fi dëkk nuyu nag suñuy maami leer yi doon ànd ak suñuy maami leer ja maam Khalifa Niass birig ba mu sa yëkkati ne damay tabax lislaam ak tariqa bi ñu ne ko Niass bàyyil ñu jàpp ci bu sayyiduna Muhammad di Muhammad walladina maahu di saxabaam ya ñoom tamit ñooy walladina maahu yi maam Khalifa maam Alaaji Tamsir Mon Mbay Xaaji Mor Faatu Jóob di alkaatib di alaalim di almufassir nga xam ne te yim fi bàyyi ci ay xasaayit dana des sax ñi koy jàngataat tabaarakallaahu Xaaji Muhammad Lamin Luum seeni njabootang fi ñoom ñi jël jàng yi tuddee ko seen maam ya
kuñ ko mën a tuddee duñ la bind leetar duñ yónnee ci yow ndaw ci rajo bi rek nga koy déggee mbaa nga gis leetar ba wan leen ne hutuñ ci dara yàlla rek lañ ciy hut ndax àndandoor dafa jar a bàyyi xel muhammadu rasulullahi baax na lool waaye yonent bi bëggul kenn xem ci yàlla bëggul kenn xem ci dañuy war a bàyyi xel wala dina maahu moo tax yonent bi ak boppam ngoram may ko mu ne bu kenn julli ci man kese kuy julli na nga ci àndalaale ñi àndoon ak man falaa tusallu alayya salaatan batra salaatu batra nag boroom xam-xam ya coow ca ñu ne mooy salaatu bu amul salaam ñii ne mooy salaatu bu amul asxaab mais la gën a wér mooy salaatu boo xam ne amul asxaab amul aal ndax bu amee salaatu donte amul salaam iktifaawu la ci balaaxa salaatu yóbbuwaale na salaam bu amee asxaab donte amul aal asxaab yóbbuwaale na aal moo tax ñi xamul di contre salaatul faatiha ne salaatul batra la ñu ne lu tax ñu ne amul salaam te yàlla dafa ne sallu alayhi wa sallimu tasliman te boo jàng salaatul faatiha ba mu jeex doo ko gis salaam waaye ñu ne leen da ngeen a xamul ba mu amee salaatu ba yóbbu na salaam ba mu amee aal ba yóbbuwaale na asxaab kon du salaatul batra kon ñooñu ñu ngi leen di nuyu li ci des nag gërëm waxtaankat yi fi waxtaan dama doon joxe rek bëgg rey temps bi ngir bëgg ñu jéggal ma waaye rey naa temps ba sonn mënuma cee génn waaye al Oustaz Birane li mu fi wax xuus ko ci hamziya bi Xaaji Mohamed Lamine Sall li mu fi wax bu nit xiritoon doy na waaye li ñu sonal yépp dañoo war gëléem ba wàcc ko yàlla natt ñu waral ñu mbaam ku war gëléem ba wàcc ko loo warati mu tuuti dañoo dugg aljaana ba pare suñ bët yëpp fees ki teraanga ñi door a ñëw ci àdduna bu soof bii moo tax loo jox nit mu ne dolli ma waaye bu taxutoo nag loolu doy na sëkk mawduu bi nag mooy lislaam ak tànneef ku ñuy tànn kuñ bëgg a tànn pour mu jiite moo xam ci diine moo xam ci àdduna dafa am ay jikko yoo xam ne ku mu dajee ci yow rek mat nga njiit tànn nag muy njiitam réew war koo jiital ne yaa war a jiite réew mi kenn na ko mën a tànn te lu mu xas tànn kenn mënu koo dajji mooy rabbul izzati wal jabarut moo tax foo fekk baatab tànn ci alquran rek la ca gën a bëri ismu jalal lay ànd ak wane ne moom yàlla rek moo koy def wala mu am demir joo xam ne ku ne xam na ne ci yàlla rek la dellu yaa jàng mu tudd tànn ne inna allaha astafa aadama kon allahu ñëw na mu tànnaat ne allahu yastafi min al malaikati waxaat ne yaa muusa in istafaytuka ala nnaasi bi risalati foo fekk baatab tànn rek ci alquran ci yàlla rek lay dellu muy tekki ne kon ki fi war a jiite réew mi kenn na ko mën a tànn te kenn na koy tànn mu yàlla yàlla moomu ku mu tànn ba jox la réew mi ku la ko mën a xañ nekkul ci kaw suuf bu xeboo di fanaani asamaan ku ko yàlla xeñ ku la ko mën a jox nekkul ci suuf mooy joxe mooy xeñe te baatab nguur bi ñuy xëccoo yàlla di ko joxe di ko xeñe boo jëlee baat be xaruwaayam ci alquran 57 fois la baatu nguur ñëw ci alquran am na ca yoo xam ne ismu bi mooy ñëw muy mulku soo ko jëlee 42 fois la ñëw am na ci yoo xam ne muluk lay def jamoo taksiir ñaar la benn ba maarifa la benn ba nakira la wa jaalakum mulukan innal muluka ida daqalu qaryatan afsaduha ba alquran jeex dootoo gisati muluk baatam malik ñëw na ci nakira bi ñaari yoon maanaam yëpp mi ngi ci suratul baqara ib'ath lana malikan inna laa qad ba'atha lakum taaluuta malikan ñaari maliki rek moo am ci alquran baatam maliku nag ci maarifa ji wala mulku hoog yu mel noona maanaam malik kon ak xaruwaayam yi benn muy maarifa am liif ak laam wala mu daaf ak yu mel noona fukki yoon ak benn la ñëw ci alquran
yépp boo ko dajalee muy juróom fukki yoon ak juróom ñaar te li ca gën a yéemu baat yépp boo ca jël ci baatu ismu bi damir ja dellu ci yàlla ne maa yore nguur maa koy joxe tudd na baatab mulku lu mu wax dafa ne wallaahu yu'ti mulkahu kenn duggut daawuda li muy baax baax yàlla ne na nguuram nga maa ko jox duut farloom wa qatala daawudu jaaluuta lu ko tegu wa aataahu laahul mulka namruus li muy bon bon bay lakk nit kuy dudd la muy bon bon nguuram nga maa ko jox alam tara ila llazi xaaja ibrahima fi rabbihi an aataahu laahul mulka walillaahi mulku samaawaati wal ard tabaaraka llazi bi yadihi l mulk qulillahuma malikal mulk yépp ci yàlla lay del kon li ngeen di xëccoo su ngeen yeboo def nànk ki koy joxe kenn la muy yàlla kum ko jox ku la ko mën a xeñ nekkut fi kum ko xeñ ku la ko mën a jox nekkut fi kon rafetal leen wutin yi lu yàlla di joxe te sax ki mu koy jox na ko ba pare jox na ko waaye jëlagut ko mi ngi mel ni ñu yàlla xoo ñi war a xaji xuyu nañ yàlla ba pare waaye xuyu jeeguñ xuyu ak xuyu ju duñ benn jox ak jël tamit duñ benn léeg-léeg ñu jox la dara date ko buñ ca xeggee rek mu tegu say loxo Ibrahima bi mu xootee ne aj si leen ñi war a aji ñépp xuyu ji nañ waaye ñi xuyu ñëpp xuyu jeeguñ de ku sa heure jot rek nga dem noonu la nguur gi tamit mel comme nag yàllaa koy joxe te moo koy joxe ki mu koy jox na ko ba pare mais yeggaguñ ca yéen ñi koy sàkku rafetal leen wutin bi bu ko kenn sàkkoo ci saaga sa nawle bu ko kenn sàkku ci xaste bu ko kenn sàkku ci tamante bu ko kenn sàkku ci rey bakkan wala tuur deret réew mee xat façon xatin goo xam ne koo fi rey yow lañ koy jaal koo fi gaañ yaay jënd ordonnance ya koo fi rey tabaarakallaahu da nga dem fekkee ji fi ñu koy waajalee wala fi ñu koy jullee nga mu jirus ñépp a bokk koo fi tam ba xas ko mbaa nga saaga ko ba foo ne moom nga ko def bu ngeen waxtaanee rek sa bopp nga ko def ñépp a bokk réew mi la yàlla jagleel ñeent yu amul ci mennam réew bi ci njëkk kilifa yi ñu yaakaar ñuy kilifa yi diine réew mi ñépp a bokk zuriyatun baaduha min baadi sëriñ Tuuba maam Alaaji Malik maam Alaaji Abdoulaye Ñas maam Limaamu Bu Kunta borom Njaasaan borom Laayeen ñépp a bokk maam xanaa nag bu ñépp bokkee maam nga bëgg a xas maami jàmbur boo ko mënta xormaal kilifa gi mu bokk muy benn réew mi yépp la yàlla jagleel biñ bokkee ci deret ci diggante meeñ ak ci gaño ñoo bokk benn njàngin juróom-ñaari njàngin fi nekk ci alquran waaye mag ñépp ñoo bokk dëppoo tànn mennam njàng muy warsh dafi mag ñi nekk amul fenn warsh rek moo fi neexoon Cheikh na Tijaani ne alquran yépp wér na juróom-ñaari njàngin yépp wér na mais warsh moo ci gën a wér buñ duggee aljaana warsh la ñuy jàng moo taxoon foo ca dem warsh lañ tànn lu muy tekki ku ca gane sa morom yore daara ja waaye boo jàngoon Hafs kiy jàng warsh boo demee doo mën a bindal daara ja moo tax ku fi gane sa morom rek di sëriñ daaraay daara ja fekk bëgg a ñibbisi réew mi yépp kilifa yi ñoo bokk benn mazhab ñoom ñépp maaliki yu na lañ mazhaban ñépp ci maalik rek réew mi yépp ñoo bokk benn aqida suñuy kilifa yi muy imaamul ashari yu loolu ñoo ko am réew mi rek ngay fekk yàlla dimbalee ñu ci kalante ci ay sant njóobeen baag njaayeen baag caameen baag saareen baag sekkeen ba réew mi daj koo fi waxaw sant am na ku lay kale loolu amul fenn réew mi rek ngay fekk waasooya di kalante tukulóor jaami séeréer ñu ne déedéet jubut séeréer jaami tukulóor olof ne li ngeen ni werante du leer taxawal ma ñëw moom leen yéen ñaar
moom seen weer wi moom seen yére yi ngeen sol moo leen gën a féex te olof boo gis bu àndee pël wala tukulóor nga ne ko kii sa ndeyjoor nag mu ne sama pël bi la te gëndu ko de ki si càmmooy nag mu ne sama tukulóor bi la ba boo demee Europe sax benn waaye ne ma ne ko sa oto bi nag mu ne sama tubaab bee ma ko may kañ nga fi am tubaab loolu lépp féex rek ñaareel bi olof boo laaj fu weer wi toll boo ko laajee mu ne weeru wolof tey la fukki fan ak ñeent waaye waxut weeru séeréel de waxut weeru manjaago yi waxut weeru joolaa yi bu solee yére nga ne ko sa yére bii mu ne ñawab olof la waxut ñawab tukulóor la de ñawab olof la wax loolu bu leen nangu benn politicien yàqal leen ko ndax loolu buñ ko doon jaay amul prix kon nag bu kenn sàkkoo réew mi ci saaga sa nawle bu kenn sàkkoo ko ci xaste bu kenn sàkkoo ko ci tamante bu kenn sàkkoo ko ci liggéeyante bu kenn sàkkoo ko ci rey bakkan yi ku ko xamoon yooya jëru ko ndax nguur du dara lu dul amaanatu du dara lu dul masuliyatu responsabilité bu la yàlla teg te ku ko mën a jiite diir bi nga ko jiitee da nga wéet ak sa borom ba mel ni yow la bind diirab li nga ko jiite mu laaj la loo ci def ak loo ci defle te ji jamono ni bàkkaar bëree ku ñu réglé sax nga am problème kon buñ la réglé ba pare bëgg laa réglé ñi nga jiite woon problème am te léeg-léeg ñi réglé nit ba mu normal waaxu jëm aljana yàlla ne dëpp leen ko waqifuhum innahum mas'ulun moo tax yonantu bi ne ñun dugg nañ aljana ñu yonantu yi toog lu mat 700 at Suleymaan door di ñëw ànd ak ñaq ñu ne ko lu tax mu ne sama nguur ga laa doon rek léegi yàlla ci population ba ci ab yonantu Omar ibnul Abdul Aziz Omar ibnul Xataab ku jàng maanaam seen ak doxalin seeni xilaafa ya masuliya ya ca ne suñ la joxee nguur nga ne soxlawuma amaana la asamaan mi xam li xew ba ko militant amee ne ko dañ laa bëgg a sànnil karta nga gañe mu ne soxlawuma suuf mu ne soxlawuma montagne yi mu ne soxlawuma kenn rek moo ma sa taxaw ne fal leen ma bi àdduna sosoo ba léegi mooy nit moo tax alquran ne inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula moom kenn kese mais ñii ñëpp seen militants yi bañ taxawee ne ko dañ laa bëgg a fal ñu ne soxlawuñ ko amaana la te yonentu bi xadis yi wax ci amaana yépp fanweeri xadis la bi ci gën a raglu Abu Dharinil Ghafaari la ko wax ku féex la dafa fekk yonentu bi toog mu ne ko damaa bëgg nga nome ma fal ma bu doon léegi boo ma defee ministre baax na soo ma defee député baax na boo ma defee sénateur baax na yonentu bi ne inni araka daifan dama laa gis ngay ko feebul te njiit warul feebul te li nga may laaj ne naa la ko jox innaha amanatun wa innaha yawma alqiyamati xisyun wa nadama ila man axadaha bi xaqiha wa adda alladi alayhi fiha abazarin delloo ko ne ko soxlaatuma ko mu ne ko li nga may laaj amaana la bu yowmal qiyaama yàlla dala koy laaj boo ko matalul gàcce la lay jural ak toroxtaani mu yenu responsabilité am ne ko doy na sëkk te nguur du dara suñu waajur wi daana ko wax Seydi Mouhamadul Amin mu ne man nit ku ne ñetti mbubb la am mbub mi nga moom mbub mi nga bokkaate mbub miñ la abal mbub mi nga moom yaa liggéey ki sa ñaq ba moom ko fu la neex yendul ku la neex fanaanal bu la neexee sax tiitaru mbub mi nga bokkaate sañoo caa dogu suñu ñëwee wax la nga ne taxawal ma wax ak famille bi yaa tabax kër gi mais doo ca dogu taxawal ma wax ak sama njaboot am ñoo xam ne boo leen waxee ñu ne taxawal ma wax ak madame duñ ca dogu de ñoo moom kër gi waaye bu ca madame àndut du sotti loolu di fi jeex te nag taxawal ma wax madame bu madame ba melul nam war a mel rek boo ca duggee réccu benn waaye dafa liggéeyal benn yonantu ci banu Israël ba mu gërëm ko yonantu ba ne ko sama xol sedd na guy ci yow waxal ñetti soxla mais du ko paase
ma ñaan ko yàlla léegi nga am ko mu ne ko ñett rek mu ne ko foofu la ma yàlla xemale foofu laa mën a xem mu nekk ku feebul ne ko may ma dem waxtaan ak madam bala maa dogu ci ñett yi mu dem ca madam wax ak moom madam bi ne ko ni yaay loolu yomb na yaay góor jëlal ñaar yi jox ma benn bi yow luy sa soxla mu ne gën a rafet ci dëkk bi rek su ma sañoon dëkk bi yëpp maa fi gën a rafet mu ne ko am jabar de mu dàq ci dëkk bi soxla la dem ci yonantu ba ne ko ñetti soxla yi ma fi am joxaale ma ci benn sama jabar ji damaa bëgg mu gën a rafet ci dëkk bi jabar ji rafet ba kenn mënu koo xool jëkkër ja mu ñaaw mu gàddu sàgga mu ne ko lan nag mu ne ko jomb naa la dërëm ak dërëm a mën a ànd boo demee ca banque ba di verser par 10 000 yi ñooy ànd par 2 000 yi par 5 000 yi yow dërëm nga mën 10 000 la yaa ma doon ñaanal nekk naa coof te am na koo xam ne bu nekkee coof rek cob la walla mu cof la gàddu dem ca buur ya ñu koy awante xolam tàng mu demaat ca yonantu ba ne ko ñaata soxla laa fi dese mu ne ko ñaar mu ne ko jox ma ci benn sama jabar jooju ma ñaanaloon jekkal naa ko mu mujj jekkali ma dama bëgg nga ñaanal ma ko yàlla mi jëloon niti Muusaa ya def leen golo ci kuunu qiradatan xaasiina te yàlla moom mi ngi fi ba tey na ci sama jabar ji bokk ca golo yooya mu nekk ponkalam golo di dinkaas ñi dàq ko mu ñëw kër jëkkër ja xool ko delluwaat ca yonantu ba ne ko ñaata soxla laa fi dese mu ne ko benn mu ne ko jox ma ko sama jabar jooja laa bëgg nga ñaanalaat ma mu mel na meloon ca ñaawaay ba ma jàmboogut bu mu fi rafeteeti de mu jox ko ñetti soxla ya jeex demul Màkka tabaxul étage te maanaam ngorowul amul ca benn njariñ moo tax yonent bi ne taaxatu nisaa yi na daama kon loola wóorut su ko defee kon mooy mbubb mi nga bokkaate mbubb mi danga koo bokkaateeg sa famille bokkaate kook say doom bokkaate kook say soxna sañoo caa dogu lu dul luñ la ca dogal mu ne meneen mbubb ma nag dañ la koo abal mu ne ma léegi-léegi ñi abal la ko date ko léegi-léegi ñi abal la ko duñ la ko date mu ne ma ñiñ abal te date wuñ ko mooy ministre yi moo tax léegi-léegi rek mën ngaa nekk ca marché ba sax ñi nangu mbubb ma ñu ne kañ lañ la fale mu ne man ci rajo yi laa ko déggee de wala ci journaux yi laa ko liiree mu ne mu am koo xam ne nag mbubbam mi ngi ko abal mu koy sol dañ koo date ne la juróomi at la juróom-ñaari at la fukki at la mënul koo paase mbubb nag buñ la ko abalee yow miñ ko abal nga xam kañ nga koy delloo ñi la ko abal xam kañ ngeen la koy delloo mbubb moom a jarta tiitaru lii Seydi Mouhamadul Amin Niass njàngaleem mu sew ma daan nañu ko jàngal kon nag loolu rekk la li ci des daal mooy góor-góorlu ba mën njiit rek soo xasee mat njiit ku la jiitalul njiit nga ku la jiital tamit njiit nga boo jiitewut réew mi man ngaa jiite benn ministère wala nga jiite benn mairie wala nga jiite benn gouvernance wala nga jiite benn quartier bu loolu lépp amul nga jiite sa famille bu loolu lépp amul nga jiite sa kër te ne jàmm pour nga mat njiit nag fukki jikko ak ñaar mooy dajee ci yow kum dajee ci yow man nga njiital àdduna man nga njiital diine ku ko manqué batuloo jiit boo jëlee fukk ak ñaar ya yonentu yàlla Samwil moo koy jàngale ci Taaluuta yeneen ñaar ya yonentu yàlla Muusa moo koy jàngale yeneen ñaar ya yonentu yàlla Daawuda yeneen ñaar ya yonentu yàlla Yuusufa benn ba xorondong ben koy jàngale ya ci des Seydunaa Muhammad a koy jàngale muy fukki jikkook ñaar bi ci njëkk ci njiit lu mën a doon mooy am xam-xam loo bëgg a jiite amal xam-xamam waaye nekk fi ne jox leen ma réew mi jox leen ma réew mi ñu jox la ko ba pare ngay door a jàng nuñ ko yore bala ngaa mokkal nit ñi dee jox leen ma jàkk gi jox la jàkk ji ngay door a jàng nu ñuy jiite yéen julli lañ war a yeeloog yu ñuy biral su ma defee xabla nan la lan mooy xabla ak baada
da nga jamaj ba rey sa maamoom yi kon da ngay mokkal door a laaj waaye bu kenn laaj bañ jox la ngay door a jàng kooku mooy xam-xam nit ñépp ñoo bokk soqeeku waay waaye yemuñu teeruwaay ku la ëpp xam-xam di ko jëfee gën la teeruwaay moo tax yàlla ne yëkkati naa ñi gëm doonte xamuñu ci kaw ñi gëmut ci biir ñi gëm mba yëkkati ke nga ca xam ci kaw ñi xamut ne yarfa'u llaahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajatin da ko bañ ba nakkiiraal ko def ko jam'u muannas salim ibnu abbas ne daraja ya juróom-ñaari téeméer la benn bu ne em na ni doxab juróomi téeméeri at muy diggante asamaan ak suuf ki xam darajaam gën naa kawee ki xamut juróom-ñaari téeméeri dara yi ñoon diggante asamaan ak suuf kooku xam ni mu toll narfa'u darajaati man nashaa shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi moo ca tegu qaiman bil qist qul hal yastawi alladina ya'lamun walladina laa ya'lamun kon bala ngaa laaj xamal li ngay laaj buñ la ko joxee noo koy doxalee loolu la Samuel waxoon ba mu proposé population ba ci Taaluuta ne moo nekk seen buur ñaari jikko la ko limal dafa ne leen yàlla jox na ko xam-xam piir yàlla jox na ko tamit ñaareel ba njàmbaar yàlla jox na ko xam-xam boo xam ne su ngeen ko toppee dana leen dimbale ba ngeen moom seen bopp en même temps dana leen dimbale ba ngeen man seen bopp njiit nag nii rek lañ koy defee dimbale ñu bañ moom suñ bopp dimbale ñu bañ man suñ bopp soo moomee sa bopp te manoo sa bopp boo dajee ki man boppam mu moom la kooku mooy mun leen nag Taaluuta mii bu ngeen ko toppee da ngeen moom seen bopp da ngeen man seen bopp valeurs yi ngeen amoon yépp Tawreet ak li ci aju ñàkk ngeen ko Amaalikoona yi jël neen ko tekkeetu leen dara ki leen ci mën a delloowaat mooy jiital leen boroom xam-xam xam-xam boo ko amee lu mu bari bari boo nekkee ab tàppet nekk am yambar nekk ku amul fit doo taxawal dara boroom xam-xam bu ragal mënta def dara yaaram yi dañuy wax ne as-sajaatu imaadul fadaili njàmbaar mooy kenooy ngëneel yépp njàmbaar bu ko xam-xam dalalee boroom lu mu yóotu jot ca te nag mu ne topp leen buur bi di Taaluuta bu ngeen ko toppee dana leen dimbale te ñaar ku ko am mën a jiite sa population mooy am na xam-xam am na njàmbaar xam-xam ku ko am yàqoo sa bopp ñi weg la njàmbaar ku ko doon foyewoo sa bopp ñi ragal la bàyyi bu saaxoo mu ne kuñ ragal ak kuñ weg kuñ séq nga ñoŋe moo tax mu ne yàlla samp na Taaluuta mu nekk seen buur te kii kat bi ko yàlla samp xam nga lan la woon da daan ëw ay dàll ay der léegi-léeg mu dem di arrosé ay tool di doxee tànki neen yorul ku yor waaye mbaamam bàyyee ma réer rek papaam ne ko demal seeti ni ma mbaam ma mu dem di seeti mbaam mi romb kërëb yonantu mu ne fii nitu yàllaa fi dëkk te ku teggihut ku yàlla teggihut loo bëgg danga ko am taxawal ma dugg fa sàkku fa ñaan mu dugg fa sàkku fa ñaan yonantu ba laaj ko noo tudd mu ne ko Taaluuta fekk yonantu booba di Samuel jox nañ ko ñaari natteekaay muy yet woo xam ne kum tolloog ak diw googu mu lay diwal di maanaam tiibul Quds mu xool ko ci moom rek yépp nattee ci moom mu ne ko loo doon wër mu ne mbaam mu ne ko tey ngay gëj a wër mbaam dellul sa kër bàyyi danga fa fekk mbaam ma te yow yaay nekk buurab sa nit ñi luñ cay déggee ku fonk sa service bu bàyyi dara jombut la xëy takk sa ndigg rek nekk ci sa service waajur teraanga ju ne mën nga koo am ku def koo dégg ku baax tàllal ko say loxo ne ko ñaanal ma ku ñëpp taf li nga tooy ñaar yi ci la amee lim am mu taxaw ne leen yàlla def na ko buur ñoom ñëpp ñu yuuxu ne ko annee yakunu lahul mulku alayna wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu
ñu ne ko lu tax mu ne walam yuta saatan min al maali amul dara ko amul dara mënoo jiite dara loolu lañ wax mënu fee jiite. gis nga yàlla jëfam foo ko fekk loolu nu mën a amee la sant kii yàlla fal yorul ku yor ay maamam kenn mësu ko nekk buur ndax yaquba doomam yim fi bàyyi woon muy fukk ak ñaar ñoo ci doon donn lim bàyyi buy wàllu nguur ku soqee ko ci yahuza ci la yonantu yàlla daawuda soqee ko ci la suleymaan soqee ko ku nekk ab yonantu laawi mooy sa maam ci la Haaruna soqee ko ci la Muusa soqee ko kii nag sëtab Bunyaamin la mooy caatam Yaquba ay maamam kenn musu cee falu ñu taxaw ne ko annaa yakuunu lahu mulku alaynaa waaye li ma la waxoon yàllaay tànn xam nga li mu njëkk a wax inna allaha astafaahu alaykum yàlla moo ko tànnal boppam loolu la ngeen njëkk a xam dogalab yàlla nag lu mu fekk lu mu dajeeg fanq ko mun a ñaareel bi tànn na ko ci ñaar yoo xam ne ku mu dajee ci yow mën ngaa jiite wa zaadahu bastatan fil ilmi wal jismi xam-xam bi matee na ko jëmm ji manee na ko kon topp leen ci gannaaw ba mu génnee leen ci jafe-jafe yi ngeen nekkoon kon kuy tànn njiit première jikko yi ñu war a njëkk a tànn ci yow mooy xam-xam ak njàmbaar ragal baaxut yonent bi bokk na ci lam daan muslu bu xëyee ak bu balaa ngoon mooy a'udhu billahi minal jubni yàlla na ma yàlla musal ci ragal ab ragal du def dara loo bëgg a taxawal nekkam njiit su ma ko defee ñi xas ma yàq sama der ci rajo yeeg journaux yi damay def nangam ak nangam kuy ragal kàddu nit ñi doo fi def dara ragalal yàlla rek te doyloo ko ñaar yooyu kon la Samuel joxe ci Taaluuta yeneen ñaar ya Muusa a koy joxe Muusa li tax tey mu jiite nitam ña ñaari jikko la am mooy xereñ ak hóor boo fi jiitalee boroom xam-xam jiital fi njàmbaar te ki nga jiital muy boroom xam-xam jàmbaar nekkul ku xereñ du fi def dara bu xereñee te hóorut du fi def dara xereñ du dara mooy def lu kenn mosta def mooy def lu kenn mënut lii rek mooy xereñ moom la Muusa def hóor mooy lan mooy loo moomut sa bët du ca tegee waxuma la sa loxo moo tax Muusa ñaar yi moo ko dalal bi mu wàccee Madiyana dox te booba am na fanweeri at xereñ may ko mu dem fekk benn xeer bu ñu daan teg ca teen ba ñeen fukki nit ñoo ko yëkkati xereñ may ko moom kenn mu yëkkati ko waaye xoolal wóor ga bi ko ndaw si woo soxna si ne ko kaay nga wuyu sama baay mu fay la li ñu defal inna abi yaduuka lii giseeg ajra ma saqayta lana dafa ne ko fi nga may yóbbu xaw ma kër ga mais góor ak jigéen bu ñuy ànd jigéen gi lewut góor gi jigéen gi warul jiitu góor gi féetee gannaaw di xool na muy doxee bàyyil ma jiitu la donte xaw ma kër ga nga ne gauche droite bañ yegg ca kër ga kooku mooy hóor moo tax ba mu taxawee ci kanam Suhaybu rek doom jee taxaw proposé ko ñu ne la yàlla tudd ñii ne Safura mooy mag ja kii di rakk ja mu ne maanaam inna xayra man istajarta alqawiyul amin ab yonentu da nga koy wax lu leer de mu ne ko yow mii lu la wax ne xawiyu la ku xereñ la mu ne ko papa xereñ du dara mooy def lu kenn man mosta def rek mooy man lu kenn mënut ndax buñ la jiitalee dañoo yaakaar ne man nga luñ mënut moo tax ñu teg la suñ kanam mu ne ko gis nga xeer woowa nekkoon ca teen ba ñeen fukki nit ñoo ko daan yëkkati moom kenn ko yëkkati kenn mësu ko fee def kon ku xereñ la mu ne ko ku la wax ne ku hóor la mu ne ko bi nga ma wooyee naa ko wooyi dafa ne ma man mii naa ko féetee gannaaw donte maa xam kër ga moom mi xamul kër ga féetee ma kanam ma koy orienté gauche droite ba ñu yegsi ma xam ne papa kii ku hóor la ndax hóor mënul passé loo moomut sa bët du ca tege lu sa bët tegewut doo ko laal jar na bàyyi xel de mu ne ko ku hóor la hóor pire mooy loolul xool loo xoolul noo koy laale muy ñeent yeneen ñaar yi yonentu yàlla Daawuda koy joxe muy discours bu baax ak lenn lu ne balaa wàcc ci sa kaw nga jël matukaay ba mooy ñaw mooy xikmatu am discours bu baax boo xam ne boo ko joxee ñépp a ciy dégg seen bopp bu ci ñëpp déggee seen bopp gis ki seen bopp nit ñi boo leen wax luñ dégg seen bopp gis ki seen bopp doo déglu leen
waaye boo fi nekkee di wax lu ñuy dégg seen bopp te gisuñ ci seen bopp wala dégguñ ci seen bopp gisuñ ci seen bopp boo wax jee yëkkatiku rek déglu leen dana bëri foo fekk ne kilifa koy wax ñu ne déglu leen kilifa gaa war a déglu moo tax alquran ne wa shaddadna mulkahu wa aataynaahu alxikmata lu ca tegu wa faslal xitaab faslal xitaab mooy discours bu baax bu ko daan joxe mala yeeg njanaaw yeeg montagne yeeg ñépp koy déglu di ca bànneexu ndax dañ cay dégg seen bopp en même temps dañ cay gis seen bopp mu am tamit matukaay boo xam ne lu ne balaa dal ci kawam fekk na réglé na problème ya wala mu wutal ko ay problème ay solution balaa problème mën a am kooku mooy xikma beneen ba xorondong moo koy joxe boo jiitee nit ñi da ngay tànn nekk ci naaj wi bàyyi leen ñoom ca ker ga buy loraange di ñëw na nga ko séen balaa yegg si nga fanqal leen ko bu naree dal ci kaw nit ñi na dal ci sa kaw ni ko maam Abdul Aziz daan ñaanee moo tax xorondong ba mu toogee gis Suleymaan ak armée ba mu ne dugg leen ci seen biir néeg yi Suleymaan mais may gis te yéen a ma jiital te yéen gisu leen ko bu leen fekkee fii rek seen lépp yàqu loolu mooy njiit mooy luy problème lu nar a daanu si nga préparé ko balaa yegg si yéen beneen ba yonentu yàlla Suleymaan moo koy joxe mooy fem soo nekkee njiit lu mën a doon te amuloo fem gaa yi rey la ñaari soxna sax boo ko amee boo amul fem musiba dal sa kaw waxuma la ñett waxuma la ñeent seen si njabar nag jërul fem jëru ko Suleymaan a ëpp buur yépp femam yépp bokk na ci bi ko buur bay ganee si Balqiis vol ba déparé Amérique war a ñëw mu ne yaa ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an yatuni muslimi gàngu naa yam gam doon toog ca Amérique laa bëgg ku ma ko indil fii bu ñëwee ma recevoir ko si te vol ba départ na benn waaye taxaw am doole mais amul xam-xam ne ko may ma fii ak ñeenti waxtu laa ko mën a indi ñeenti waxtu rek ma indi la gàngu naa gi mooy ifritun minal jinni mu ne ko bëgg naa lu gën a gaaw loolu li lay xamal ne xam-xam mooy lépp boroom xam-xam baa taxaw ne ko mën naa laa andil gàngu naay gi donte mi ngi Amérique te moom départ na war a ñëw Sénégal waaye nag dana gaawee ni xëfa xippi mooy seconde qabla an yartadda ilayka tarfuka la ko wax xam-xamay lépp femam yooye ca la dem ba buur ba Balqiis attanut ko mu mujj ne maanaam man daal jébbalu naa ak li ma amoon lépp ci yàlla ànd ak Suleymaan ndax boo nekkee njiit da ngay am fem boo amul fem rek njaboot gi fooye la yeneen ñaar ya yonentu yàlla yuusufa moo koy joxe yonentu yàlla yuusufa mooy muñ ñaareel ba mooy fegu yuusufa moo dàq muñ ñépp ku nekk ci sa kër bàyyi ñi xatal la ba xajoo fa ñu yóbbu la ci àll dóor la ba fóot say sagar sànni la ci ab teen ñi foo ne sa bakkan deste ca yàlla xettali la nga génn ñu ne dafa ñoo réeréen suñu jaam la ñuy jaay la te ngay gor piir ci prix bu ñuy jaayee xar ñu tuumaal la sàcc ne sàcc nga ne in yasriq faqad saraqa axun lahu min qabl loolu lépp fa asaraha yuusufu fi nafsihi walam yubdiha lahu xoolal loolu fi mu jaar ñi tooñ ko tuumaal ko ci jigéen ci lu dunul dara soxna si xam na ne lii ay kàcc la buur ba xam na ne lii du dëgg population ba xam na ne du dëgg ñu tëj ko fukki at ak ñaar ci kaso gi waaye keroog ba nattu ya jeexee yàlla nattal ko te yàlla bala laa nattal nattu la de dafa wax ne yéen ñi ma doon def lii qaala laa tasriba alaykumul yawma yaxfirullahu lakum li lay xamal ne jàpp ma dara waatuni bi ahlikum ajmaina andi leen ma seen njaboot soxna yaak doom yépp ma yor leen loolu mooy kilifa pire kilifa ku jaxasoog moom mu jekkal la waaye duut boo jaxasoog moom mu jekkali la ñaareel bi mooy fegu boo nekkee njiit war a nekk ca kanam nit ña fexeel ba bu la kenn mën a joxoñ jiitu jàkka ga
njiitu diine nga njiitu quartier ga njiitu loo mën a jiite fexeel ñaar yi yàq nit bu la ko kenn joxoñee moom la yonentu bi ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yaqa'anna mawaqia tuham ku gëm yàlla gëm bis pénci nay moytandiku tàbbi waayu tuuma yi koo fi gis ñu tuumaal ko mu yàqu rek ñaara ko yàq alal ak jigéen boo nekkee njiit da ngay moytu ñaar yi yuusufa moom la moytu tooñ nañ ko tëj ko ci kaso gi ci tooñaange tëjaale ko fa ak ñaar kii moo yore naanu buur bi kii moo yore lekk buur bi ñoom ñaar tëj nañ leen juróomi at ba mu desee ñetti fan ñi war a génn ñoom ñaar ñëpp gént kii ne ko dama gént di nal inab mi soppeeku sàngara ma koy xellil buur bi kii ne ko dama gént yenu ay gubi dugub ci benn teng-teng wala bool ay tan ñëw di ko cop ci sama kaw bopp bi ma ko xenu yuusufa ne leen yow mi gént di nal inab mi soppeeku sàngara nga koy xellil buur bi balaa yàgg ñetti fan laa la may da nga génn continuer di jox buur bi naan muy lekk muy naan yow mii nag gént li ci des gubbi dugub yi ñetti gub yi ñetti fan moo la dese ci kaso gi mais buñ la génnee dañ lay rey kooka mer ne ko géntuma dara mu ne ko xaw ma gént nga ak géntuma waaye xuddiyal amru la fii tastafiyaani li ma wax faw mu xam mu génn ñi rey ko kii génn continuer di servi buur bi la muy naan fekk population ba ñoo bañ président ba mënuñu koo muñ ñoom ñaar ñii ki yore lekk buur bi ki yore naan bi ñi dig leen alal ju bari ne na ngeen ci def ci ñam weeg ndox mi tooke buur bi dee bañ ca bokkee ñoom ñaar dëppoo ca ki yore lekk gi def ca lekk ga tooke ki yore naan gi moom bañ caa def ñaareel koo fi fasante kóllëre mu xor la lu fi yàgg la ba ñu demee ba tegal buur bi ñaari rek ki yore ndox mi ne ko bu lekk ci lekk gi buur dañ koo tooke boo ko lekkee dee mu ne ko man ngay boole yow tamit buur bul naan de dañ koo tooke boole wante dañ ca kanam buur ba buur bi ne yow mi yore lekk gi mosal mu bañ a lekk mu bañ a mos mu ne yow mi yore ndox mi naanal waaja naan dara dalu ko buur bi ne comme lii am na yéen ñaar ñëpp ca kaso ga mu tëj leen kaso ga juróomi at lañ fa def moo tax nag xam naa la daloon sise ba am ponkalam xar rek mu xëy di wéqu ah jabar ja ne ko nijaay nañ ko rendi balaa dee mu rendi ko ñi lekk ca jox ca xaj ba mu lekk ca waaye avant ñiy lekk nag dañoo njëkk a jox xaj bi xaj bi essayé lekk ba ñetti waxtu dara dalu ko ñu ne ay kon mën nañ cee reer bu doon dee na yàlla dogal ñi bokk tëdd ba 3 heures de matin soxna sa dem di tuuri ndox fekk xaj ba dee ne ko nijaay yeewul tey la ñuy dee de xaj ba dee na de mu ne ko xaj bi de lim reeree dee ñun ñi ci lañ reer waaye fañ mujj kenn mënu ko nettali moo tax essayé dafa baax boo nekkee kilifa yenn ndab yi boo ko teggee del bokkandoor di lekk baax na lool suñ mag ñi mu suñ koo bàyyi am na ku ko wax léegi ci maam Khalifa loo am solo la su ko defee ñoom ñaar mujj foofa nag Yuusufa kim yaakaar ne dana génn mu ne ko boo demee nag ma fàttali ci sa kilifa gi ngay xellil muy naan bët bu set danga ko gis nga ne ko am na kuñ toj ca kaso ga uzkur nii inda rabbika am na koy wax ak mu ne la billaay su ma demee ca kilifa ga wax fa sa soxla bu fa demee waxi boppam rek waaja dem fàtte ko yeneen juróom-ñaari at mu fekk juróomi at yele muy fukki at ak ñaar moo tax ñi ci biir ñi ci bitee leen mën a génnee mais ñi xas nekk ci biir ba dugg fa génnee ña ca biir dana leen jafe waaja dem fàtte ko waaye gis nga yàlla kenn du moom xaraf ya Yuusufa waxoon waaja yi naan intervention boo ko calculé uzkur ne inda rabbika ruuxul bayaan mu ne fukki xaraf ak ñaar la moo waral mu def ca kaso ko fukki at ak ñaar yàlla ne man rek lañ war a xettali ko man rek lañ war a ñaan te am na foo xam ne boo fa xeggee xasanaatul abraar sayyiatul muqarrabina lay doon Yuusufa loolu dal ko dem ba juróom-ñaari at yi mat buur baak boppam gént juróom-ñaari nag yu suur
juróom-ñaari nag yu làpp di leen lekk. mu tiit ci gént ga xamul li muy firi mu ne yéen boroom xam-xam yi ndax ku fi mën a firi gént nekk na fi loo gént juróom-ñaari nag yu làpp di lekk juróom-ñaari nag yu suur ak gubi dugub ya waaja door a fàttaliku kat kañ bàttale woon ne ko boo demee ci kilifa ga wax fa samay mbir juróom-ñaari at mu fàtte ko door a fàttaliku mbir ya ne ki ko mën a firi ma ngi ca kaso ga boo ma yebalee léegi mu firil la sa gént gi Yuusufa waaja daw dem ne ko buur bi moo gént lii ak lii mu ne ko du dara juróom-ñaari at yu neex lool bu ca bàyyee ko ngeen amaat juróom-ñaari at yu naqari li ngeen neexale ci juróom-ñaari at yi na ngeen ca denc man koo neexale ci juróom-ñaari at yu naqari la lii rek lay firi mu dem ca buur ba wax ko su ko defee tibit nag buur bi ne ko na génn demal nga wax Yuusufa mu génn waaye xoolal Yuusufa yi mu nar a nekk njiit dafa ne mënumaa nekk ci biir di nekk ci biti damaa bëgg su may nekk ci biti na fekk ma nekk ci biti kenn du ma joxoñ demal nga laaj jigéen ña doon dagg seen loxo yi ngir man la wala ñoom la buur ba dagale leen ne maanaam xaala maa xatbukunna id raawattunna yuusufa an nafsi ñoom ñëpp ñu ne qulna xaasha lillah maa alimna alayhi min suu xam ñu ne ko ñu ngi leen di seedeel ne yuusufa mii ku set la kenn mënu koo joxoñ du ci alal du ci jigéen mu door a nangoo set nag door a génn ba mu ca génnee rek ca palais ba la jëm fukki weer ak ñaar la ci teg nekk président wu Égypte fukki weer ak ñaar sax yonent bi ne moo tardeel boppam wurul toona laaj buur bi ne ko ij'alni ala xasaa'inil ard laaj gi mu ko laaj moo ko tardeel fukki weer ak ñaar laaj gam laaj kële ne ko uzkurni inda rabbika tardeel ko fukki at ak ñaar moo tax am na looy laaj yaakaar ne dafa koy gaawal ndeke dafa koy yéexal maam Xalifa daana wax ne léegi-léegi ñi wax la lu la naqari ba sa xol bi dagg ci sa kër ci sa njaboot ci say mbokk nga yaakaar ne su ma waxee lay faju mu ne boo noppi woon lay gën a faju lu école bu mag la Yuusufa génn nag wax buur ba ne ko ij'alni ala xazaa'ini al-ard comme set na teg ca fukki weer ak ñaar rek door a nekk président ba waaye li ci am solo dafa ne comme damaa bëgg a jiite bëgguma kenn joxoñ ma moo tax loolu nag ñi ko dégg dëgg mooy suñ mbokki pël yi bañ tabaxee jàkk ca quartier ba mu rafet lool kenn ku ci nekk sol dara yore dokk ne maa koy jiite coow la bari ñu ne d'accord mais nag ku ko war a jiite jigéen ñee lay tànn fekkoon na njiit yëpp jigéen leen tànn xëccoo njiit jeex ci lépp nag kuñ taxawal ca minbar ba rek ba nga commencé xadarti ko rek léegi-léeg ñaari jigéen fekk la fa mbaa ñett jippo nga wàcc def nañ ko ba jant bi so mënuñoo am ilimaan benn soxna nag benn góor gu màgget parce que am na juróom-ñetti fukki at def fa lu ëpp 30 minutes kenn mënu koo wàccee sët ba daw dem ca maam ja ca kër ga ne ko hé maam moom daal suñ dëkk bi borom dara yu rëy yooyu mooy loolu mu ne ko loolu mooy lan mu ne ko dëkk bi yëpp ku yéeg jigéen wàccee la ba mooy benn màgget mu ne ko nu mu tudd mu ne ko cerno abu mu ne ko cerno abu nanga mu ne ko moom la kay mu ne ko baax na jàppale ma solo su ma ko fekkee mu dee de muy jël dokk ba di soox ba yegsi ne ko abu la mu ne ko déedéet cerno abu mu ne ko mën a jay na ba jippo mu wàcc fu mu ne nii nag comme ñoom ñëpp a xem koo tànnati mën na ilimaan ñoom ñëpp a xem tànn ilimaan yomb na koo jëlee rek tegu na mooy la ma waaj a waxoon ne ma suñu ilimaan ji de day naan boole koog di tux ndax mën nañoo jiite ma ne ko yéen ña mooy jiite yéen a ngi naan ak a tux mu ne kay bëri na ñu koy def li ma ne kon mën na leen jiit bu ñëpp xemee koo jiital doy na waaye tànn foo ko fekk am ñu gën kon maanaam yonentu yàlla yuusufa jigéen ñee ko fal tey bu doon jigéen ñiy fale xëccoo ilimaan jeex fi dootoo ko déggati mukk yuusufa yàlla may ko ci firi gént jafe te mu bari ci suñ jamono ji léegi Cheikh Omarul Fuutiyu dañ ko laaj ne ko firi gént nag loo ci xam mu ne gént de firi ko ñaara ci foor
waliyu bi yàlla piir mbaa fenkat piir firi gént yombul. moo tax benn waaye di nitu yàlla dafa ñëw gént mu ne damaa gént ba guddi may pes Sayyiduna Muhammad. gént neexul firi. mu dem ca benn nitu yàlla wax ko mu ne ko du dara sa loxo bu bon bii jomb na lexi yonentu yàlla Muhammad mu tedd ma waaye lexem bi la yàlla nataalal muy sariya dangaa xëtt xormaay sariya am na bàkkaar bu yàlla tere ci kabaa'ir yi def nga ko. waaje di jooy ban bàkkaar laa def soxna si ne ko maa la ko mën a firil dangaa tàng xol man a mer gaaw a mer sa xarit yi yëpp ñàkk nga leen nga bëgg ma leen a ñàkkaloo ne ma sama xarit yi ma doon àndat koo fi demati këram ma fase la te am na ñu ma dem seen kër fase ma tàbbi na ngay sëy ak man loolu mooy bàkkaar bi ndax fase mu ñuy aj ñett la soo ajee sa fase ci sa soxna ci loo xam ne bu amee timit munuñ koo xam taxaw wax sa soxna ne ko sama baay bu nekkul aljana wala diw bu nekkul aljana wala diw mu bon mi bu nekkul safara fase naa la ca saasa ngay ñàkk jabar ndax nekkam aljaanam ak safara yàllaa ko xam mooy alimul ghaybi wa shahada ku wax luñ mënta xam ca saasa rek lañ koy teewal. wala nga aj sa fase mi ci luñ mën a xam loo xam ne far force mu ñëw dañuy xaar mu yegg si rek woo sa soxna ne ko booyee boo takk say bagage de buy weer wi dee ma lay fase. Maalik nee na duñ fa xaar weer wu dee ca saasa la ñuy teewal fase ma ndax buñ xaaree weer wu dee dafay niru nikaaxul mutaati mooy sëyëb contrat buñ xam fi mu war a yem te loolu mazahib bi nanguwuñ ko ahlu shia rek ñoo ko nangu ca saasa lañ koy teewal bu weer wi dee mbaa bu déwénee mbaa nangam ca saasa. soo ko ajee nag ci loo xam ne mën naa ne mën naa ñàkk ne dañuy bàyyi ba mu ne fase ma door a am bu amul doo am su ma la gisatee nga connecté wu su ma la gisatee nga bokk ci groupe yi su ma la gisatee nga dugg kër nangam loolu mën naa xam mën naa ñàkk xam bu amul sëy baa nga fa bu amee fase ma tàbbi mu ne ko loolu nga defoon moo tax ñàkk nga ma te yaa ngi sëy ak man njaaloo gii nag moo waral nga dem ba guddi yàlla wan la ko muy lexab yonantu bi nga di ko pes firi gént yombul de. imaam ahmad toog ñaari nit ñëw kenn ki ne ko damaa gént ba guddi may noddu mu ne ko demal nga jëndi mbàjji ca kaso ga nga jëm mu ne ko noddu rek ak kaso mu ne ko da nga dem kaso kenn mënu ci dara benn sëriñ mënu koo ñaan. mu toogaat beneen waay ñëw ne ko damaa génti noddu mu ne ko demal nga tàggoo da nga dem Màkka ren. ci ñaar ñu bokk luñ gént te bokkuñ lu ñuy firi moo tax boo jàppee ne firi gént yi téere yi ku gént lii da nga rey nit ñi bokkuñu xaal ni seen xaal yi wuutee ni la seen gént yi wuutee te ñoom ñaar ñëpp mi ngi ko teg ci alquran suratu yusufa summa adhana muadhinun ayatu al iru innakum la saariquun foofu adhan la jëlee te xam ngeen ne ab sàcc dëkk waaye mooy kaso mu ne ko da nga dem kaso. keneen ka da nga dem Makka mi ngi ko teg ci alquran wa adhin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiq lii rek la ko teg amul leneen tax firi gént yombul nañ ci def attention waliyu yàlla pire mbaa fenkat pire loolu la Cheikh Omar Fouti wax. moo tax dañu dem Espagne ma ne lu ko def conférence ne lu ay waay am looy laaj ci diine wax ko suñ ko xamee tontu ko suñ ko xamul dem gëstu ji ko buñ ko réeree ñi fi nekk tontu ko. première ki njëkk a laaj ne man damaa géntoon nangam ak nangam ma ne ko loolu duma ci wax dara seen réew mu sedd mii ak ni ngeen mënee nelaw su ma duggee ci gént duma ci génn man jaasaak laaye joosu laa xam waxal ci jaasaak laaye joosu rek carrément nit ñi li ñuy gént ku ci dugg doo ci génn kon gént du caaxaan. beneen bi yonent bi moo koy joxe njiit dafa war a rëy bët lu sa bët bi tegee rek nga yéene ko sa njaboot bul jombale sa bopp dara li fi ne ñi fi nexe ko tax a jóg ñun ñii li ñu xam ci ngëneel tey bët maanaam rëy ak bët ak yonent bi ñu ko may tax ñi gën a gàtt fan te sut fan tamit gën a yaatu dund ñu jiitu woon toog rek benn waay ñi nettali ko yonent bi xam ko junney weer la gàddu jaasi di xeex bëccëg ya guddi yépp mu di ko xoor
rëy bët ak yonantu bi tax mu ne yow yàlla lii xiini naa ko sama xeet te seen fan mateeku ko yàlla ne ko génn guddi laa la koy defal inna ansalnaahu fii laylatil qadri muy juróomi téeméeri weer yooyu Suleymaan jiite nguuram gi juróomi téeméeri weer yi Zul Qarnayni jiite nguuram gi mu ne ko la ca xew yépp ci xiiw génn guddi sa xeet wi am ko njiit day rëy bët waaye njiit day am yërmande yonent bi dafay wax ne arrahimuun yarhamuhumullah mu ne tamit irhamu man fil ardi yarhamkum man fi sabaay fukki jikkoog ñaar yi kum nekk ci yow ku la jiital mat nga njiit ku la jiitalul mat nga njiit boo jiitee réew mi baax na bu dee ren baax na bu dee beneen yoon baax na boo ko jiitewut tamit nga jiite benn poste baax na su yooyu yëpp amul nga jiite sa famille mbaa nga jiite quartier ba boo ko amul nga jiite sa waa kër te noppalu mu jeex li ci tënkul lépp ma bëggoon koo tënk xaju fi dama koy tënk ci ay abyaat ci melokaanu njiit jëlee lépp ci njàngaleem alquran fukki bayteeg benn yëpp ñu def ko ci arabiya wax ci mbiram politique fukki bayti yeeg benn yëpp ñu def ko ci olof ñu déggul arabiyatu bi dégg olof bi ma tëjee ko jotaay bi ànd ak ñaan matlax bi mooy da'ni aqulu liman qad jaa yasaluni an siyaasati fa hiya al jiddu fi l amali da'ni aqulu liman qad jaa yasaluni an siyaasati fa hiya al jiddu fi l amali li xidmati shaabi min badwin wa min xadarin wa garsi tanmiyatin fi sëhli wal jabali wa hiya ittisaafun bi axlaaqin mutaharatin kal afi wal juudi wal irshaadi lis subuli lubbu siyaasati ixlaasun wa tadxiyatun wa himmatun li najaati shaabi min ilali kal faqri wal jahli wal amraadi ajmaiha wal bu'di an fitnatin mawsulati al xatali wa ma siyaasatu bi tamwiihi ma gararin wa ma siyaasatu bi tadliisi wal xiyali wa ma siyaasatu bi tashtiiti aw shagabin bali siyaasatu iqdaamun ala aljalali ayaa siyaasiyu laa tabxal ala ahadin wala takun mithla tharsaarin lada jadali wala tacidduuna injaasin li mawcidatin fal wacdu daynun fala tarkan ila alxajali laa taxqiranna daciifan fi mucaamalatin wa kun saduqan wafiyan waasica alamali laa tuhdiranna dimaa alshacbi in zulimu fa kun muciinan lahum kal farisi albatali muy fukki bayteeg benn olof bi nag moom la nit ñi gën a dégg déglul ma wax la balaa ngaa soobu ci politique ay jikko yoo wara jikkoo konde doo tandale déglul ma wax la balaa ngaa soobu ci politique ay jikko yoo wara jikkoo konde doo tandale lu jiitu ngay politique déglul ma wax la ca mbir mu doon sa yóbbal bu lay xaar wax ji moo di lile kuy politique war na am ngànnaay takkat ba ca gën mooy dëggu ak sell moytul nar dekkoon maanaam moytul nar dekkoon nga tële kuy politique war na am ngànnaay takkat ba ca gën mooy dëggu ak sell moytul nar dekkoon nga tële moytul ku lay jay bul xas gor jubalal jaamul sa askan bu leen jaamloo te del suqali noonoo fayantoo asaaloo moo ko ñaaw bu ko def fonkal sa peuple te yaatal jàmm ak dimbale ak pal du ndam waaye daf di bi yan bu diis ki sa kaw takkul te farlul moyul luubal te bul rawale ak pal du nguuru wala buuru ci kaw ñi la fal séddal te bul beddi mbaa ngay boddi mbaa gënale ak pal du nguuru wala buuru ci kaw ñi la fal séddal te bul beddi mbaa ngay boddi mbaa gënale tamante ndëmmu rayanteeg kompaloo du lu gën bu leen di saaga bu leen xaajoo ba leen ŋarale daa doy di gàcca nga baaxal tey ëllëg nga bonal saxal ci njub moytu njuuj njaaj mbaa ku lay yakkale jàppal ci xóor bañ a xor tey seetlu loo mën a def ku sax ci yii danga am ndam jàpp leen ci yile jàppal ci xóor bañ a xor tey seetlu loo mën a def ku sax ci yii danga am ndam
jàpp leen ci yile jullil te sëlmal ci xayril xalqi ak ña ko wër ñoo xàll yoon wii ñu yoonoo muy xemale ñu xemale ko foofu kon wasalaam nag ñu ñëw ci jotaay bi yëpp yal nay seen njot ci safara yal nay fajukaayu aajo yal nay ubbeekuwaayu bunti wërsëg ku fi bàyyeekoo yàlla boo jéemati loo tële yal na bàkkaar yëpp far yàlla boole xool ñu bëtab yërmande boo xam ne dootuñu sàññee ci mukk defal ñu tawfiix ak taysiir ñu jàpp ci gàmmu gi yëpp yal na yàlla ubbi seen bunti wërsëg alaa gi caam kon allahumma salli ala Seydina